bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. jooy naa ba sa cër yëpp diis jooy naa ba sa xol bi xam diis jooy naa ba rongo ñi fab ngi tey lekk nan gisatuma jooy naa ba sa cër yëpp diis jooy naa ba sa xol bi xam tiis jooy naa ba rongo ñi fab ngi tey lekk nan gisatuma jooy naa ba jooy xam man maay kan saa den xepp na bay luur ci rongo ñi ba dëkki xol ganam na ma anaana ma jooy naa ba jooy xam man maay kan saa den xepp na bay luur ci rongo ñi ba dëkki xol ganam na ma anaana ma sunu ndaw lu baax lenu laqoon di tiitaroo ma ne moo xëy laxas gu dootunu del sil li lee ma taxa fab xalima cey ndaw lu baax lanu rangal garaat bi sutti garaat yi jotaay bi jooy na ko tey jiit demam nga weetala dina ma cey ndaw lu baax lanu rangal garaat bi sutti garaat yi jotaay bi jooy na ko tey jii demam nga weetala dina ma xiif nee na mar ba koog mar nga men ci war ñappa seey far ngir tiisu rëy wi nu xëy dar ku man ci laf na ma dimbali xiif nee na mar ba koog mar nga men ci war ñappa seey far ngir tiisu rëy wi nu xëy dar ku man ci laf na ma dimbali tey gumba nañ ndaxi rongañ do tambalu ndaxi lompañ ci waxi mbiri saa waaja telaw na sax jiitu na ma tey gumba nañ ndaxi rongañ do tambalu ndaxi lompañ ci waxi mbiri saa waaja telaw na sax jiitu na ma jooy ndem sa yàlla Muhammad mahfuudul ma di santam laxas sa day ni mu lambool wax naa ne kom sax cosuma jooy ndem sa yàlla Muhammad mahfuudul ma di santam laxas sa day ni mu lambool wax naa ne kom sax cosuma ndax day bëgg a jeex am gaa yu baax yooyu bëgg a jeex am mbar yu ndaw yooyu bëgg a seex luy bexe lay laaj gaa ñu xam saa yoo xëyee ñu tàgg la koo xam ne nii sa soppe la déegu jege de dunju la ñel bépp jaam bu yor xelam bur yàlla rekk moo di buur nguuram ga rekk moo di nguur waxam ja moo di wax ju wóor yàllaa di buur bu mat a gëm moo nu amal ci yërmandeem te di ñu rey ci coobareem subhaanahu rabban karim moo màgg moo yor sañ-sañam mooy sàkk ab jaam wàcce ko ci suuf jubal ko gindi ko ba nit ñi ñépp sopp ko mu xëy rekk jël bakkenam muñ nañ ko ngir bañ a jooy waaye teewul ñoo ngi jooy ci lii di lox ba mujj yooy may mel ne ku nu roccim xelam ba ñu xëyee ba benn bés ñu nañu moodu nee na mes boobu la mbaarum mbégte rës ku nekk yëg tiis ci xolam moñ ne maa moodu xumma génn na àdduna ruuga dellu na mu mel ne duniyaa tukki na xol yépp weet xel yi gëlëm ndawul xuraan la ñibbi na dongab daara ji dëddu na garab gu rëy ga daanu na weetal ñagooroon ci keram yàlla na ko yàlla fay yiwam te mottaleel mboolem alxuraanam te di ñu may xolub muñ ci daara ji ak waa këram bismillaahi rahmaani rahim bismillaahi ma jug tey sant sunub sëriñ bi lee mooy ki ma def sahid bu mag may di ko way yaay xaadimul quraan yaay aalim bu amila yaa sàmbi daara jàngale ndaw góor ak jigéen yaay aalimun kabir yaay faxantil bugam bamba ngërëmal yàlla ak seex bamba ak ci waa ak yoneen ak seex bamba ci waa këram yàlla na yépp dajee ci yow wallaahi gay bàll yàlla na yàlla def ci yow ndamal quraan bandi la ñëw
li mu jàngal amul kenn ku ko mën a tab ñaata doo ngaa fi jaar wàcc ba mokkal dëggu lool te farlu lool bari xam am melokaanam wu sell ñépp la jaaxal ci lu baax cépp daal moom ci lay nekk nanu maase ci bés bu ne di ko ñaanal ku ne Cheikh Abdou Lahad ni alxuraan ak a jàmbaar mënuñoo fàtte daara ji suñu biir xol ku ne Baay Laat ne kersa ga ku ne Baay Laat ne woyof ga ku miin ko lii du la jaaxal jërëjëf sant nan ko mooy ki ko yellool ma ne Cheikh Abdou Lahad yeyow na lool ku ko sargal mooy ku baax te yiw dëggu lool ku mu gis bon du fa jaar te du ko xool jërë ngeen jëf taxawlu fii ba beneen yoon ñu ñëwaat tagg sëriñ bu mag bi ñu jàngal salaatu ala nabi wal ali wa sahbihi wa koy jubal ak a sellal. lan mooy résultat yi ci année bi. alhamdulilah xanaa di sant yàlla sunu borom bu baax di santale Baye Laat Gueye ci tawféex ju rëy ji nga xam ne moom la ko yàlla tawféexal muy at mu jot yàlla di ko xéewale doonte benn xale bu mokkal la sax mu nekk teraanga ju rëy rëy yàlla dimbali ko nag at mu jot mbooloo mu baree bari di fi génn di fi mokkale alxuraan nga xam ne ren jii lu mat fukki xale mokkal nañ fi téere bi te it doonul mokkal goo xam ne dafa bëgg mbooloo tax mu andi leen gaaral leen ci baas bi ndax man mi bokk naa ci ñi leen doon téyeel am na ci koo xam ne daanaka lim tari lépp maa ko téyeel mu nekk tari boo xam ne bu rafet la fukki nit mokkal fi téere bi kenn ku nekk lu mat gën jaa néew juróom-ñaari sëñ daara wala fukki sëñ daara danañ la ko téyeel nga ne ñii ñoo lay téyeel xaaj bi tey ëllëg ñu téyeel la beneen xaaj bi loolu nag di liggéey boo xam ne bu rafet la bu sell waaye loolu lépp nag ci coobare yàlla la amee ak xéewalam waaye ki ko sabab dëgg nag doon ci góorgóorlu mooy Baye Laat Gueye ndax moom ku ne xam na ne yitteem jépp ci daara ji la ko def buy taw mi ngi fi bëri sax balaa dem këram dana yéex lool dana dem ba kenn nekkatul ci daara ji mu door a dem loolu nag kenn ku nekk rek la nga bay loolu ngay góob mooy dafa sonn lool ci liggéey bi mu jaral ko lu ne yittewoo lool xale yi yittewoo seenuk set yittewoo seenum njàng ba ci gone yi boo fi ñëwee rek da ngay gis ne daara ji ràññiku na ci yeneen daara yi lool ràññiku na lool ci yeneen daara yi ndax ni ngay gisee gone yi ñu set ko ni ñuy sete ak boo gisee yar bi ñuy amee ak seen njàng mi ni mu rafete loolu day loo xam ne lu ràññiku la loo xam ne sëñ daara bu fi ñëw rek moo xam waxtu jàng nga fi ñëw moo xam da nga fay ñëw ci bisin jàngut dana am loo mën a jëlee ci Baye Laat mu nekk ab bind kon nag duñ def lu dul rek di ko ñaanal liggéey bi yàlla gërëm ko nangu ko résultat bi yàlla bu mu doon mujjub résultat am ndom mi nga xam ne amoon na fi itam mooy am xale boo xam ne yàlla daa dogal mu wàcc donte wàcc wut ci daara ci sax mooy mu yeewiku muy ki nga xam ne moom lañ doon rendre hommage lu mel noonu itam yàlla na gëj ci daara ji muy képp ko fi nërta jariñoo wala mu nar fee loroo yàlla na ko yàlla fànq ba du ay way juróom duñ ko fi xalaata andi mel na daara la joo xam ne ñi fi faral di ñëw di ko nemmeeku xam nañ ne résultat bi ñu fi jógee daaw lu manqué ñaar mokkale woon nañ ren tamit daanaka ni ban soññee ngay def ci ñi nga xam ne ñoo wala ñi nga xam ne ñoom la fi waaw loolu de moom liñ ciy gën a soññi rek ñu xam ne daara la joo xam ne waa koñ bi ci boppam ñoo ko moom daara joo xam ne daaw génne nañ ñaar fukki xale ren fukki xale ya ko jiitu fukk ak nangam fukk nga xam ne biñ daara ji bi mu sosoog léegi fukki at yi tuuti la teg te li fi mokkale daanaka day jege téeméeri nit loolu résultat bu yaatu te ni ñuy mokkale ni ñuy jàngi xam-xam di ko bind nga xam ne bu ñu wootee ab concours mbind ay dongaam dañ cay dem bu ñu wootee tari bu rafet ay dongaam dañ cay bokk boole koog nag di jàng njàngum xam-xam mu set te leer loolu nag kon liggéey la boo xam ne yoonu murid wépp la ko defal waaye fi ko yàlla dëxal muy géde gi mu nekk day mel ni ñoom daara ji seen daara kon nag ñoo ko war a fonk fexe ba bu dee daara ji amugu béréb bu moom ñoom ñu fexe ba daara ji bañ a génn koñ ndax Baye Laat kay liggéey bi muy liggéey fii koñ bu ne soxla na ko Daaru Xudoos gam dëkk soxla nañ ko Madiana soxla na ko foo dem ci biir réew mi sax soxla nañ ko kon nag ñi ngi soññ waa koñ bi ñu gën a jàppaat ci liggéey bu baax gën a jàppale waat daara ji ba bu demee ba daara ji gis pàkk boo xam ne buy jaay la ci koñ bi sax Baye Laat dana def lépp lu mu man waaye kon it na ci ñëpp jàpp waaw kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal